Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Gouvernement day amatul Sénégal de Le Soleil yéene kaay la président Macky Sall day daal dinay tas na gouvernement dama ne la président conseil économique ba de wàcce nañu ko secrétaire généraux yi nekkoon kon ca président de la République ak gouvernement bi la wàcce nañ leen termine yéene kaay la Macky Sall kay ay taxawaayu ndaraan la taxawee en mode bulldozer dama ne la Mimi Touré ak Boun Abdallah Dionne day ñaanal nañ leen wàcce nañ leen gouvernement ba ca boppam laa lay wax ni daal dinañu wàcce ñëpp waaye seen bakkan nañ ca xottu gerte waaw parce que ministre yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo fi nekk ni la nee nañ leen yégali leen dossier yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi ne yéene kaay gi ne loo ca mën a jàpp daal mooy Macky Sall mi la waaw daal dinay dàq moomee Boun Abdallah Dionne mi la ak Jean-Maxime Ndiaye Simon waaw ak Aminata Touré Mimi enquête yéene kaay ne tas bi nga xam ne tas nañ ko gouvernement bi day waaw dama ne la moom président Macky Sall moomee la mu bëgg waaw mooy ne ci jiwaat na kon bagage yo ndaxte suñu wàllu koom-koom gi nga xam ne kon dafa nekk ci guddi gu bët setagul waaw wàllu wér-gu-yaram gi nga xam ne kon moo nekk ci biir réew mi lay lu yàlla xam doy na wàllum barsaak ak bal sax gi lay immigration clandestine ba ko tàmbalee dina Macky Sall day jël na ab dogal maanaam changé doxali nag yoon wut na weneen yoon de yéene kaay gi ne rawatina nag opposition bi nga xam ne kon fu nekk la ñuy attaqué président Macky Sall waaw te moom nag daal dinay sentir ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak ay affaire day seeni allié défendre wuñ ko de jàppale wuñ ko de jéede te nag mbir mi kon nii muy doxe nii lii raam ca ñëkku la jëm dama ne la bu fa amee kër du fa gaaw a génn danger la rawatina élection locale yi nga xam ne kon jàpp nañ ko gën a sori ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 2021 ay punkal yu bëree bëri yoo xam ne ne doon nañ jàppale président Macky Sall ci élection présidentielle yi waaw dañ leen a effacé dañ leen a faxas ak leen ne rawatina nag ñi nga xam ne dañuy laam-laamee ne place su Macky Sall la ñu bëgg comme ku mel ni Amadou Ba ak Mimi Touré waaw yéen kaa gi ne boo ca tootalee ne jafe-jafe yi nga xam ne kon moom moo am ca biir APR ge waaw dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko Moustapha Diakhaté Moustapha Cissé Lo laaj bi kay mooy est-ce que poste premier ministre kon day dellu soit ak kan lañ koy jox en tout cas Mohamed Boun Abdallah Dionne day mën naa am sens nekk premier ministre libération yéene kaay ne déedéet poste premier ministre moom nekkul à l'ordre du jour enquête yéene kaay ne ko may ma yeggale en tout cas am na ci ay tur yoo xam ne day ñu ngi leen di tudd ne dinañ dugg ci biir gouvernement bi lu mel ni Aïssata Tall Sall Ousmane Ngom Modou Diagne Fada Omar Sarr waaw même bu dee sakoon bëri wuñu ay mbooloo seen base politique yu la yàlla xam kon doy na yéene kaay gi ne waaye Aminata Touré mi ne kan moo koy remplacer en tout cas turu Idrissa Seck ne ñu ngi koy tudd du dëkk Idrissa Seck dugg ci gouvernement yaakaaruma ko en tout cas day waa AFP da nga ca assemblée nationale ak Moustapha Niasse waa parti socialiste day ñoo jiite au conseil lé ak Aminata Mbengue Ndiaye sur quotidien ne Macky Sall day waaw gaal gi kay fi mu nekk nii moom dongo ci ne Aminata Touré daal dinay jóge ca conseil économique moomee Boun Abdallah Dionne ma lé génn na kon palais ba dama ne la ministre yi ak secrétaire d'état yi waaw nee nañ leen document kayit yi nga xam ne ñu xew mi daa miti dëgg la ay junni ci ay doomu aadama yoo xam ne kon maanaam ñu ngi chômé ay chômeur lañu di débrouiller rek yorin ko bon ci la ci informel bi ci biir corona gi waaw teer baa ngi nii Pape Sarr jiite lajjite goo xam ne kon mooy wane ne politique u emploi wu gouvernement bi dañoo échoué lii nga xam ne nag maanaam li muy nuróol daal mooy am xaru xale yi ñoo xaroondoo bar saabal sax gaa ngi ni lée lépp nag waayu deer ci la Pape Sarr léegi si yéene ne kaay ne mbir ma yëngu na de le grand chamboulement non Macky Sall kay yéen wala génnee ya dëgg la génnee laa la wax te bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaar day benn jege ñaale président Macky Sall dëgg mooy remplacer Aminata Touré maa la wax lii gouvernement bi kay dana am juróom benn ñoo xam ne day gën a gàtt danañ leen dàq maa di jàll la su premier ministre bi ñuy wax naan day ñëwaat loolu amul l'observateur ne Aminata Touré day mbir la de lëf la de laaste xanaa xamoo li mu contre troisième mandat bi la looloo tax gars yi wàccee ko maa di jàll source ané Aminata Touré kay waaw li ko sànq daal nekkul dara lu dul li muy waajal kon candidature am ñi ngi koy laam-laamee de ci élection présidentielle 2024 yi Dakar Times ne mais looloo am xanaa xamoo leen ne Aminata Touré kër gi nga xam ne moom la ko gouvernement bi joxoon waaw génn ni ko yàgg na Aminata Touré dem na bu yàgg de looloo tax président Macky Sall daal di koy libéré ni la ngir nag mu mën a dem préparer ci campagne présidentielle 2024 am way Samba waaw Aminata Touré day officialiser sa candidature la ilaha illallah non Mimi nag fawul Mimi ngi ñëw yéene kaa gi ne en tout cas gouvernement bi bees bi day waaw alxamis yu tey gi la jàpp samedi lépp dana leer altine passation de service ñëw joxante leen ngay liggéey rek critique yéene kaa ne en tout cas liy xeeñ ñi suuf su yëngu la de maa day taali maa la wax loolu ab tsunami kay box boobu ne Macky Sall day baatare waat na carte gi nag laa la wax maa la ko wax dana am ñu bees ñu dik am ñeneen ñoo xam ne dañuy dem waaw coalition taxaw Sénégal bu Khalifa Sall day ñoom day nee nañ merci rek doy na sëkk très bien la constance lu waaye di wuyoo da koy nuru
l'évidence yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi la dafa mer waaw les ko yéene kaay ne moo tax it Macky Sall day maabal na lépp tout léegi kay moom dong nga fa ne la tee mooy yéene kaay ne atu yàlla genn wàlla ginnaaw bañ ko falaate day Macky Sall daal mooy yëngal gësëm sëku yéene république bi nag laa la wax te jamono jooje source a nee na waa Touba ak waa Kaolack day waaw yekki nañu lu mel ni xamee Emmanuel Macron ñëw 24 heures yéene kaay ne Souleymane Teliko de déglu nañ ko démb source a ne ko man kay man maa lay wax dafa xew démb Assane Seck rapporteur ba Souleymane Teliko dani ko defuma politique ministre de la justice bi la jéem na ma jox ay poste de responsabilité ba sonn ma lànk ñëpp coow li day gouvernement bi la waaye gouvernement bi la waaw ak lu coow li bari ki ñuy dénk pétrole bi daal bu ëllëgee na xam ne suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.